ay ca murit wallan góor jàmbaar jëf jël ñàq tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi. Mbàkke Bari di dëkk bu am solo ci taarixu yoonu murit. Mbàkke Bari nekk ci Jolof di dëkk boo xam ni ginnaaw bu Sëriñ Tuuba nekkee Tuuba juróom-ñaari at ci atum 1313 tolloo ak 1895 ci ginnaaw bu jotee ndigalul boroomam ci la daldi jóge ci këram gii di Tuuba ànd ak mbooloo mu bari ci ay bokki taalibe jëm Mbàkke Bari Jolof. Mbàkke Bari Jolof nag bokk na ci li taxoon Sëriñ Tuuba yeesalaat ko ngir ni ay maamam ñoo fa dëkkoon mooy ngir yitte ju kawe jooju nga xam ni moom la bëggoon a yar murid yi mujjoon na Tuuba mbooloo mi bari ba loola mujjoon jafe mu bëggoon a beru nag nekk foo xam ni dina fa mën a yar taalibe yi yéegal seen yitte ci seen borom ba ñu mën a am ngërëmul yàlla. waaye it bi mu gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daarul xuddus ci jàkka ji nekk ci kër Sëriñ Mbàkke Madina ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nattu yi mu war a tegoo te du ko fekk fii ci dëkkam bi waaye day dem ci dëkk yu sori. loolu nag taxoon ñu xamal ko ni ko sa dëkk bii di Tuuba yàlla dala ko aaral ba dara lu lay lor du la fi fekk. moo waraloon bokk na ci sabab yi tax mu génn Tuuba nag wutali Mbàkke Bari Jolof ngir suuf la soo xam ni yàgg naa màndi ci leerug sunu borom tabaaraka wa taala. Mbàkke Bari Jolof Sëriñ Tuuba yàggu fi waaye def na fi juróomi weer yu manqué tuuti. ci biir juróomi weer yooyu nag mujj na mel ni juróomi at ci moom ndax jaxase yu bari ndax fitna ju bari waaye ànd ak loolu lépp nag mës sa bàyyi la mu daa nekk te mooy la ko taxoonu jóg te mooy jàngal ñi tollu ci jàng waaye yar ñi nga xam ni jàng nañu ba noppi liggéeyloo ñi ca des. loolu nag moo mosoon a nekk itam moo taxoon bi mu ñëwee Mbàkke Bari ci loolu la nekkoon ba ni yàlla dogalee ba rambaaj yi jaxasee digganteem ak tubaab bi ba mu yegg foo xam ne nag mënta ñàkk a jóg wutali ca Ndar. loolu nag mi ngi am ci atum 1895 waaye tolloo ak le 10 août ci la génne këram googu ci Mbàkke Bari ginnaaw bu yónnee maam Cerno Ndar mu yóbbu leetar bu mu bindoon tubaab yi ba mu dellusee ci la ko dénk njaboot gi ni ko nag damay dem liggéeyi dellusi na nga dalal sa xel te xam ni dinaa dellusi. waaye kon Mbàkke Bari doon dëkk boo xam ni fi la waaje fa la waaje wàcceewu jekk bind fa ay xasida ga ci gën a siiw di hasbunallahu wa ni'mal wakiil moo tàmbalee ci hamitu man yasimuni min darar min kulli shaytaani wa jinnin wa basar hamitu man yasimuni min darar min kulli shaytaani wa jinnin wa basar. barab bii ñu nekk nag mooy fi ñuy wax néeg bu mag bi mag ñi daan ko wooye di ko wooye baytul xalwati. loolu luy firnde ji mooy li si Musaa Ka wax ne ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwati di ñaan lil baari seytaane leen ruuxale ko nasaraani leneen jihaad lay fexe fi soodaani. barab bi ñu nekk daal mooy fi nga xam ne fii la sëriñ bi nekkoon ci wàccaayu tukkib yoonu géej gi
wax nañ ne fii ñu nekk ne fi la sëriñ bi gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran te sëriñ Basiiru wax ci Minanul Baaqil Xadiim wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee yonent bi sëriñ bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xudoos ci bay sasin 1312 ci gàddaay gi nga xam ne ci la sëriñ bi war rek dëgmal Mbàkke Bari ñëw ci barab bi wax nañ ne boobu bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu doxoon digganteem ak moom taxta sitrin xafiif waaye nag jëmmi yonent bi dara ump ko ci sëriñ bi nag am xemmemteef ngir bokk ci waa ahlu Badar waaye bi nga xamee ne ñëw na fii rek fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar dëppoog le 9 août 1895 ci ngoonuk ajjuma ci la sëriñ bi taarif xasida gi ñuy wax xasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy xasida gédde gii nekk ci ginnaaw nga xam ne sëriñ bi fii la ko taalife ci biir xasida boobu sëriñ bi dafay wax ne wa xaale bi hasil xasidati taxasantu xasiyata yawmi jumaati hiina asantu ala almasir yawma sabti maahum baxda an xasanani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa asina li fil masiri wa xaali imsi la tasaddarar kon nga dégg ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox ndigal ne ko demal bu ragal benn lor nga déggee wàcc ne sëriñ bi muy sos yoonu murit te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko rabbi ashabaka bil himma loolu ndigal la woon waaye bi nga xamee ne war naa bàyyi ko fii le 10 août 1895 fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar ca ngoonu ajjuma ci la sëriñ bi taarif xasida bi ñuy wax hasbunallahu wa ni'mal wakiil loolu tarjumaan ji sëriñ bi dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dikkal jëhran nga xam ne la doxoon digganteem ak moom ca Daaru Xudoos bu ñëwee fii loola kiiraay ga dafa dem kon daal fii mën nañ ne sëriñ bi gisee na fay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeex na loolu li koy firndeel loolu sëriñ bi moo ko bindal boppam ndax li mu wax ci tarjumaani hasbunallahu wa ni'mal wakiil wa xaale bi hasil xasidati taxazantu asiyata yawmal jumuati hina xazamtu ala almasir yawma sabti maahum baxda an xasani indi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa asina li fil masiri wa xaali insi la tasaddarar kon daal loolu mooy néeg bi muy fi ñu wax néeg bu mag bi te sëriñ bi gisee fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeex na wa kullu man laka tajaa la yarfadu wa qaytani ya bar kubran faqini darani wa kullu fitani kufaku kal musrikin anni mbokk yi fii ñu taxaw mooy buntu jàkkay Serigne Touba ji nga xam ne moo nekk fii ci Mbàkke Bari comme niñ ko waxee léegi rek Serigne bi nga xamee ne génn na ci baytul xalwati ndax dañoo wax ne xaraja cheikh min bayti xalwatihi ila al masjid fi daaxili xalwatihi raa nabi sallallahu alayhi wa sallam wa asina li fi masiri wa xaali insila tasaddara Serigne bi nga xamee ne fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar julli na suba ci jàkka ji génn ci baytul xalwati muy néeg bi nga xam ne fi la gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli suba ci jàkka ji fi la jullee suba jumaa ji moo ko rëddal boppam jamono yooyu nag jàkka la woon waaye léegi jumaa la moo ko rëdd ci tànku boppam fii la jullee suba waaye wax nañ ne bi mu jullee suba ba noppi rek diirub guddi gi yëpp rek mu ngi laaj maam Thierno ndax yegsi na ci yónni bi mu ko yónni woon waaye bi mu jullee suba ba noppi rek bi mu génnee ci jàkka ji rek bi mu dugg ci kër gi rek laa dajeeg maam Thierno kon loolu mooy ci sax jàkka ji min kulli shaytaanin wa jinnin wa basar hamidu man yasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin. kon fii mooy biir jàkka ji ni nga xamee ne am nañ ci firnde ni wax nañ ne bi nga xam ne sëriñ bi jóge na fi le 10 août 1895 sëriñ bi jóg boobu dafa digal maam Thierno ne ko boo fi mënee toog nga toog fi boo fi mënut a toog fu la soob ci réew mi rek mën nga faa dem waaye wax nañ ne bi fi sëriñ bi jógee le 10 août 1895 ba dem ci géej gi maam Thierno wax nañ ne bi nawet bi jeex rek la fi daal di jóge kon dafa mel ni kon dëkk bi dafa génn ci Chahir bi nga xamee ne nag loolu mi ngi fekkoon njabooti Serigne Touba yi ku ci mel ne Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadal Cheikh Mouhamadul Fadal moom nga xam ne nag mooy ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim di doom joo xam ne liggéeyal na ko liggéey bu rëy rëy bi nga xamee ne jumaa ji mat na rek le 7 juin 1963 ay fan la ca teg rek daal di dëgmal Mbàkke Bari wax nañ ne bi mu jógee Touba jamonoy nawet la fi ñëw fii nga xam ne mooy mihrab bi nga xam ne moom la fi Serigne Touba defoon fi mu daan taxaw di fi jiite bi mu ñëwee Sëñ Fallu dafay buddi ay ñax wax nañ ne jamonoy nawet la fi ñëw daal di fay julli suba bi mu demee mu daal di woo rakkam Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Cheikh Absa
nga xam ne Sëñ Fallu ko yar daana ko boo demee ba weesu dëkk bu ñuy wax Sagata Jolof am na foo xam ne julli naa fa suba da nga gis ci sama tànki oto bi jaar boo demee nga gasal ma lu fa ne wax nañ ne Sëñ Cheikh Thioro bi mu ñëwee mihrab bi Sëriñ Tuubaa fi mu doon jullee bi mu gasee dafa génne aw doju dënn woo xam ne dañ cey yett ayatul kursi bi mu ñëwee mu daal di koy jox Sëñ Fallu Sëñ Fallu daal ne ko foofa de mooy Mbàkke Bari bu noor bi ñëwee jotee daal koy jox ndigal ne ko jàkka ja boo demee nañ ko xibla wax nañ ne bi ñëwee biñ tegee xibla bi rek dañoo teg rek na ko Sëñ Tuubaa bàyyi woon nga xam ne ak randal amatu ca Sëñ Fallu daal koy jox ndigal ne ko jàkka ji nañ ko senge kër Sëñ Tuubaa gi nañ ko senge moom it lu tolloo ko fanweeri mètre Sëñ Fallu daal koy xamal ne ko foofu de mooy Mbàkke Bari moom laa am yéene yeesal ko kon liñ ci mën a teggee loxo nii Sëñ Fallu ci boppam moo ñëw bu ne fii moo doonoon jàkkaam ni mu wanee baytul xalwati muy néeg bi ci biir ni mu ko wanee ni la wane fi nga xam ne fi la sëriñ bi taxawoon di tàggatoo ak njaboot ñun daal lii moo doonoon jàkkee Sëñ Tuubaa dégg nañ ci ay nettali yu wër wax nañ ne sëriñ bi ni mu yare ay taalibeem bi nga xamee ne mi ngi jógee Touba di dëgmal Jolof taalibe yi ñu bari xamuñu woon fu mu jëm ndax sëñ bi niñ ko nettalee ci ñi ko jege woon rek su Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne sëriñ bi mu wàcc Jolof day ay niti sekkaral la doon waxtaanal du mbooloo mi ñëpp ñoo xam ne Jolof la jëmoon waaye nag am na ñoo xam ne doon nañ ko for moo tax bi sëriñ bi jógee Touba rek am na ñoo xam ne dañoo jiitu fu ñuy wax weela mooy wellmbel loolu la sëñ Moussa Ka di wax naan boo ma fekkoon na taalibe yi gor fa weela mu romb gor ba góor gu yàlla yeela kon weela ak Mbàkke Bari war naa toll ci fanweeri mètre waaye wax ne ni sëriñ bi moom bi nga xamee ne julli kori ci atum bay sa sin mars 1895 di dëgmal Mbàkke Bari wax nañ ne da doon tari alquranul karim bi mu yeggee ca fii maqaadin sidqin inda malikin muxtadirin mu toll ak Mbàkke Bari kon daal loolu moo fi indi sëriñ bi jàkka ji tamit demoon na ba raaf 1895 ba 1963 Sëñ Fallu moo ñëw ba def fii moo doonoon jàkkay Sëñ Tuubaa moo ko rëddal boppam Sëñ Bañi Njaay wax nañ ne sëriñ bi wax nañ ne ñi fi xamoon a jiitu du mu ñëwee dañoo songu kër gi waaye Sëñ Tuubaa moom bi mu ñëwee daan ne nañ dindi kër gi ba mu set wicc daal di rëdd jàkka ji te tànku boppam kawam jàkka ji Sëñ Tuubaa moo ko rëdd ci tànku boppam loolu Sëñ Saaliw nettali na ko ay mbooloo yu jurul jeex kon daal fii mooy jàkka ji nga xam ne ci la génne ci suba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar tolloog le 10 août 1895 jiite mboole mi julli suba ba noppi bi mu génnee ci jàkka ji rek ci guddi gi yëpp mi ngi laaj ndax maam Cerno ñëw na waaye bi mu jullee suba rek ba génn rek ba tolloog fi rat gi nekkoon te léegi ak guy nekk fi foofu la sëriñ bi taxaw fi leen yeew xawnullaahi sëriñ bi daal di tàggatoo ñoom nga xam ne bagage yëpp ci bitti la ko fekk mu doon bis bu tiis boo xam ne bis bu daw yaram la loolu lépp mi ngi amoon ci barab bi kon sëriñ bi wax naan xusuur yi xalat wal ahlu an ni tafarraqat li matxi lazi xanul madihi al xasir loolu buñ ko lay wax Mbàkke Bari moo yanu maanaam yëpp samay kër wéet na sama njaboot taqalikoo na ngir liggéeyal gi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp ci fii la amee woon suba la 10 août 1895 kon daal loolu mooy cosaanul jàkka ji fii ñu taxaw nag mooy barabu tàggatoo bi ñu di ko wax mawdihul widaa fii la sëriñ bi dajale woon mbooleem taalib yi nga xam ne ñoo nekk Mbàkke Bari yëpp ci suba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar 1313 dëppoo le 10 août 1895 fii nag ak rat gu gudd moo fi nekkoon Sëñ Fallu bi nga xam ne dëkk bi gent na ci saayir bi nga xam ne yeesal na ko 1963 bi mu ñëwee moo ñëw ba taxaw fii guy gi nekk ne ak rat nag moo fi nekkoon waaye dafa fekk ñu gor ko guy gi nag li ko fi indi mooy Serigne Cheikh Jooreel bi muy tabax jàkkee Sëñ Tuubaa ji di ko def jumaa guy gi dafa saxoon ci biir jumaa ji ginnaaw moom xam na barab bi nga xam ne fi la rat gi nekkoon mu daal di dindi guy gi daal di koy jëmbat fi nga xam ne fi la rat gi nekkoon li ci yéeme sax mooy jamonoy noor la ko fi def daa ne ma def si listixaar bu jebbee rek ma xam ne li ma fi bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu dana nangu kon daal fii li Sëñ Fallu nettali nee na fi la ñu yeewoon fas wi Serigne Fallu ci boppam daal di wax ne Serigne bi daal di jël loxo nday jooram daal di koy teg Cheikh Mouhamadul Moustapha daal di jël loxo càmmoñam daal di koy teg Cheikh Mouhamadul Fadal daal di ne leen dénk naa leen yàlla maa ngi dante ñëw kon daal loolu mooy cosaanul barab bii ñu nekk fi la ñu yeewoon fas wi nga xam ne moo doon yóbbu Serigne bi jeewal ak kokki ba yegg Louga moo door jël saxaar daal di dem Ndar ba atte bi am mu tukki fii dem ci géej fii daal mooy barab boobu nga xam ne mooy fi la Serigne bi taxawoon di tàggatoo ak mboolem taalib yi yëpp suba le 10 août 1895
1895 boobu fekk na mu yéeg ci kaw fas wi jël ñaari loxo yu teddam yi teg ko ñaari leeram yu màgg yu mu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal. من كل ما يومه من النقم لك أموري أبدا أفوض. kon fii ñu taxaw mooy teen bi nga xam ne moo nekk fii ci Mbacke Bari xam nga sëriñ bi mu fi ñëwee mars 1895 tolloog weeru kori 1312 wax nañ ne dafay tàmbali woon ab teen waaye xam nga jamonoy nawet la fi sëñ bi ñëw ndax mars avril mai juin juillet ba ci août la fi jóge waaye sëñ Tuubaa tàmbali woon na fi ab teen waaye nag loolu ci xur wala taamoon di ko fa def waaye loolu dafa xaw a jege tali bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Fadal nag ñëwaat na fi 63 wax nañ ne moom teen bi la fi njëkk a def la waaye li yéeme sax mooy teen bi dafa ñëw tànn tund wi mu daat ko fi def la waaye nag boo dee xool maanaam fii teen bi ne ak fi ko sëñ Tuubaa doon def ñoo làng ak fa ñuy wax teenu maam maaram mooy fi njabootu maam maaram yi njëkkoon a dëkk muy Ahmadou Soxna Bousso ak Saxiidu Soxna Bousso di doomi ñaari doomi maam maaram yooyu seen teen bi ñu fi defoon ak teen bi sëñ Tuubaa doon def ak teen bi nga xam ne moom la sëñ Fallu defe ngir mottali yéene yooyu ñetti teen yooyu ñoo làng wax nañ ne bi nga xamee ne ñi ngi defar teen bi ki ñuy wax Clédor Diagne dafa defoon tournée Daara ak Linguère ñu mu dëppee nag jaar fi RTS la nekkoon ñu jëppee jaar fekk ñuy sanc Mbacke Bari sanc bu yees boobu ba mu ñëw fii fi ñuy defar teen bi mu yegee ndindi muy laaj sëñ Fallu daan ne ko am na dëkk bu jaar bu ñuy wax Mbacke Bari ci la ko nettalee yoonu géej gi yëpp ma Abdoulou Samba Law beeg am lante yi sëñ bi am lante woon ak kilifa diine yeeg ba li ko fi jëlee waaye sëñ Fallu daan ne ko teen boobu de andi nañ ma aw xeer wu ca bokk ci suba waaye buñ jee gas ba jot xur wa nga xam ne sëñ Tuubaa fa la ko doon bënn rek danañ gis ndox bi mu bënnee nag mu yónnee sëñ Fallu ci boppam sam-sam la yónnee sottali ko ci te teen bi am na lu yéeme ci am mooy maanaam léeg-léeg suñ mbokki alpuraan yi nga xam ne dañoo mën a seetlu wàllu juróog yooyu nee nañ teen bi seen jur gi muñ ci naanee duñ manqué soow te dañuy naat léeg-léeg sax bu fekkee goj amul wala luñ ko mën a wëgge dañuy ñëw bu wër fii rek ne fi ay fan daal di demaat kon daal loolu mooy cosaanul teen mooy teen bu barkeel boo xam ne sëñ Fallu ji boobu moo ko def la ci moyen ni boppam wax nañ ne xeer yi desoon ci jumaay Tuubaa ji boo demee ba ci wetu jàkka ji am na baaj boo xam ne moom lañ ci def baaj booba xeer yi desoon ci jumaay Tuubaa ji moom lañ ko defaree moom lañ doon duy nag di gas teen bi di ko ci tabax loolu mooy cosaanul teen bi biñ koy bënn nag 1964 bi la yegg ndax bënn bi daa xawoon a yeex ndax ñu bari dañ daan wax naan teen boobu du bënn mukk waaye teen bi li wër fii yëpp daan nañ jeexal ndox te fii di jeexal ba léegi ndox maa ngi ci kon loolu mooy cosaanul teen bi nii. dëkk bi di wax nañu ne maam Maharam moo ko sancoon siiw na itam ñu ne Ahmadou Soxna Bousso doomam moo ko sancoon waaye di gën a siiw daal mooy maam Maharam moo ko sancoon waaye itam siiw na itam ñu ne Ahmadou Soxna Bousso doomam moo ko sancoon Ahmadou Soxna Bousso nag sanc gi am na ay firnde ndax xam nañu digg bi nga xam ne fi la toll fi lañ ko rob waaye xamuñu exactement fi bàmmeel bi toll te itam boo demee ci mel na gent bi te itam da ngay daal di gis ne fii ay kilifa ñoo ko dëkke woon dëkk bu yàgg ndax da nga gis lu mat 1 kilomètre yoo xamante ni lépp ay xandeer lay doon ak ab teen bu fi nekkoon boo xamante ne wax nañ ne bi ñàkk tàmbalee ñàkk nag sa yàggul kon daal mën nañoo jàpp ne Ahmadou Soxna Bousso mi nga xam ne mooy doomi Maam Maaram di maami sëriñ bi moo sañcoon barab bi nga xam ne loolu moo sababoon sëriñ bi ñëw fi ñëwutoon sax ngir dabu si ay suufi maamam waaye gannaaw maam Ahmadou Soxna Bousso mi nga xam ne mooy jur maam Astawaalo ñu koy jur maam Jaara naa wax nañ ne moo ko sañcoon dëkk fi ba fi lañ ko rob ñu wax ne itam As Kamara mu Ndar moo ko waxoon ne ko am nga tukki booy waaj boo xamante ne boo demee ci suuf yoo xam ne say maam ñoo ko moom cosaan boo ko fa waajee da nga ci am ndam bokk na ci li waral sëñ bi ñëw sëñ si waat barab bi kon mu doon barab boo xamante ne barab bi maamam la woon mu ñëw yeesalaat ko kon daal mën nañoo jàpp ne Ahmadou Soxna Bousso mooy ki nga xam ne moo sañcoon dëkk bi. waaw ñëw sëñ Cheikh Thioro ci barab bi itam mi ngi sababoo ci Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké
ndax moo fi ñëwoon gannaaw boo xamante ne jumaa ji mat na wax nañ ne waxtaan wi mujjee def ak dongay tërbiye ci Touba ba nga 1967 ca la leen wax ne bu ngeen gisee bi jumaa ji matee 63 64 ma dem yeesalaat Mbàkke Bari mooy keroog ba fa sëriñ bi xëyee maag sama mag yu baax ja dafa waxtaan ak moom xamal nañu ne dana am néegu yàlla bu ngay defal sama borom foofu fa Touba yéen ñaar ñi yee koy taxaw da ngeen ci farlu te am ci fulla daan leen bu noppee nee lay mel nga xam ne sëriñ Fallu wax na ne ñoom fii lañ gisee moom Cheikh Moussa jumaa yi Touba mu daan ne gannaaw nun ñaar la ko digaloon nag te tàmbali na ko ba nga xamante ne sori na mu bàyyi ma fi ma àggale ko loolu moo waral ma dellu fa nga xam ne fa la ñu ko digale woon yeesalaat ko door a waxoon nag sëñ si door fee xëy si nag ak suba teel juloo fi suba woo sama woy yu sëñ Cheikh Thioro mu ñëw ma ne ko ñëwal dem Jolof boo demee da nga gis fa sama ru ote jàdde nga xool ko gis da nga xool fa mu julee suba da nga fa tàmbalee jéego nanga muy jéego boo làmbee loolu da ci jàkk sëñ Tuubaa la bokk nga delluwaat fa ma julee suba jëm sow jéego nanga muy jéego boo làmbee loolu daj ci ne sëñ Tuubaa la bokk mu daal di ñëw làmb daj jàkka ji fi nga xamante ne fi la sëñ bi daan jullee waxtu juróom mu gis booti jàkka ji yëpp génn ko ñëw gis booti néeg bi yëpp génn ko daal di dem ne ko gis naa barab ba mu ne ko nag kon na nga dem def fa kër juróom fukki mètre fanweeri mètre te seng jàkka ja te gor la ko wër te bu ko defee dana jàpp bis ñëw fa ci la ñëwee nag wax ko ay bokkam wax ko wàttul bi ñu gor li ko wër mu tuxal ñaar andi leen fi ñu daal di sanc kër gi sëñ bi joxe seng yenn ci mag yi Jolof yi joxe ay néeg ñu def fi ay néeg ñaar ñooñu nekk fi ba suuf si gelaw nag ci la fi sëñ fi àll door a ñëw nag door a xam ne nag kii mooy Mbàkke Bari xamal ko ne ko nag barab ba ngi nii bu nooree làqu su fi liggéey bu nawetee làqu si liggéey bu nooree nga ñëw ci nit ñi loolu ci la sëñ Cheikh Thioro nekk ba 1900 ba 2001 bi mu wàcc liggéey ñu xam ne njabootam yi nag xam ne lii barabu ndigal la te fi la suñu Tuubaa waaje woon ci lañ fi ñëwee nag jéem fee sax di jéem a dundalaat barab bi ci nii nga xamante ne ngeen ko fekke ay yéen yi nga xam ne moom lañ am ci kanam tuuti. waaw xanaa ñuy sant yàlla bu baax rek tey jaajëfal Sëriñ Tuubaa di ñaan yàlla sunu borom yàlla nu def dëgg-dëgg taalibe te nangu na sunu taalibe bu ko defee barab bi itam doon barab boo xamante ne ñu gën ko fonk rek te bàyyi ko xel ndax du alali Cheikh yoreel du alali kenn alali murid yëpp la ndax foo xam ne fa la Sëriñ Tuubaa waajee dem na lu ma am ci yàlla yonent bi ci bis booba laa ko amee bu ñëwatee na ma ñëpp sant yàlla muy fukki fan ak juróom-ñetti safar yàlla dogoon ñu am ndigal ci Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu yàlla yokk ay leeram ñu jàpp fukki fan ci août yi nga xam ne moo dëppoon fukki fan ak safar di ko màggal loolu daal mooy li nga xamante ne ñu ci soññi bokki jullit yëpp bokki taalibe bi yëpp ñu xam ne daal lu fi waaye def rek wala lu ci jàpp rek Sëriñ Tuubaa nga ko defal Cheikh Mamadou Fall nga ko defal ndax jamono bi mu fi nekkee daana yabal ay nit ne leen jox leen yabal leen ne leen dem leen ngeen fa siyaare fa loolu kon doon barab boo xamante ne barabu siyaare la barabu ñaan la itam loolu itam ñi ko xam ñëpp xam nañ loolu kon daal ñu ngi soññi bokki jullit yëpp bokki taalibe bi yëpp ñu gën a taxawaay bu rafet ci barab bi ak barab yi ni rek rawatina nag barab bi gannaaw dafa làqu nekk fi Jolof ñu bàyyi ko xel xam ne bokk na ci barab bi sëriñ bi ndax ñetti barab rek la Sëriñ Tuubaa sancal boppam muy Daaru Salaam Touba Mbàkke Bari yi ci des yëpp barab bi la ñu ko yóbbu kon nañ ko fonk te ku mel ne Cheikh Mamadou Fall leen ñaare foo gis mu dellu fa rek xamal ne mbir ma nga fa kon daal ñu ngi soññ bokk yëpp suñu tànn di leen sant nag leen gërëm ci teew gi nga xam ne teew ngeen fi ñëw fi ñu ñaan yàlla suñu borom ñu àndandoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi liggéeyal ko ci ba te làq ci ngërëmam ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla bu baax a baax